am na ñoo xam ne dañu ñeenti rëdd yi buñ ko xoolee day mel ne M comme président Diomaye Faye wala ku ci mel ne Macky Sall wala ku ci mel ne Wally Seck ñoom xeetu loxo bii dañ yor M bi waaye l'essentiel li rek mooy na doon ñeenti rëdd. am na ci ñoo xam ne itam buñ ko xoolee dafay mel ne ab biddiw waaye li nga xam ne moom la ci borom xam-xam bii wax di Abdul Fattah at-Tuuxi yi ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci ñoom lan gën a yaxal mooy na loxo bi am rek ñeenti rëdd. kon kooku tey ci lay ñëw xiraatul kaf gi nag bari na lool ñu ciy wax lool waaye man maay seule personne boo xamante si ne bii dama ciy wax ba noppi mën a indi téere boo xamante si ne bii ci laa ko jëlee. mel na ne itam damay gis ñu bari ñoo xam ne dañ ciy wax waaye dañuy copier say wax boole kook ñoom seeni wax seeni xalaati bopp di wax waaw te lii xam-xam la boo xamante si ne bii du ay caaxaan ni nga ci mënee jariñ nit noonu nga ci mën a gàllankooree nit. kon li ci am solo mooy képp ku ciy wax nga waxee ci xam-xam. téere bii ngay gis 279 pages la te pages yi yëpp ci loxo yi képp ci lay wax. bu fekkee nag borom loxo bii nga xam ne dafa mel ne M wala sax mu am ñeenti rëdd rek laa jubloo wax ñeenti rëdd yi ak ñeenti rëdd yu mën a doon moo xam M bi la moo xam biddiw bi la moo xam muy ñeenti rëdd ñooñu sama borom tabaaraka taala daf leen di boole ci ñii seeni jikko nii lay mel seeni mbir itam nii lay mel. dinaa ñëw itam ci yàqu-yàqu yi nekk ci ñoom ak lan moo koy dindi. borom loxo bii nga xam dafa am ñeenti rëdd ñoom dañuy bokk ci ñi nga xam ne kenn ëpp leen wërsëg ci àddina xeetu wërsëg wu ne mën nañ koo am ci àddina xeetu alal ju ne itam mën nañ koo am ci àddina waaye dañuy doon nit ñoo xam nit ñu kawe lañu doon ci suñu borom waaye nit lañu doon ñu kawe ci bëti nit ñi.